xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënku ba xibaar tey samedi di 6 mai 2023 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. njëgu suukar si dina yokk wante nag lii di huile bi kon di diwlin bi dana wàññeeku loolu nag ñu ngi ko xamle ci conseil national de la consommation bi nga xam ne kon démb ñu ngi ko doon amal diggante nguur kon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi bu fekkee nag lii di huile de palme raffinée ñu ne moom nag njëg gi nga xam ne daal moom la war a jar dina toll ci 20 700 francs CFA bidongu 20 litres bi bu fekkee nag lii di demi gros bi loolu ñu ngi ko war a jaayee 21 200 francs CFA ba léegi bidon 20 litres bi li nga xam ne nag moom mooy njëgu détail bi kon nee nañ daal dina am ab wàññeeku bu toll ci 100 francs kon boo xam ne dinañ ko ci nemmeeku ndax sax kon litre bi bidon jar 1200 dina jar 1100 francs ba léegi li nga xam ne moom mooy suukar bi ñuy woowee sucre cristallisé moom nag njëg bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a jaayee prix en gros bi ñu ngi ko fixé ci 621 000 francs CFA tonne bi bu fekkee nag demi gros bi 627 000 francs CFA njaayum détail bi nag ñu ne 650 francs lay doon lii di kilogramme bi kon nag dina am 75 francs yoo xam ne kon day yokk ci li nga xam ne moom mooy njëgug kilogramme bi ñu ne nag yi la yokk daal li ko waral moom mooy njëg yi nga xam ne dafa yokk ci àdduna bi yépp région bu Thiès nag dañoo gis ne lii di faux billet dafa wulee ñaay lu toll ci juróomi weer la ñu gis ne daal saisir nañ fa lu toll ci 4 milliards ci ay faux billets te ñu ko amal nag di waa gendarmerie bu ñu sukkandikoo nag suñu naataango yu l'observateur ñañ ca mujjee teg loxo ñoom ñooy ab sénégalais ak ab gambien boo xam ne ñu ngi fekk ci ñoom lu toll ci 50 millions francs CFA boo xam ne ay faux billets la biñ ko xayma ñoom nag teg nañ leen loxo ñi leen di toppee mbirum association de malfaiteurs, tentative de contrefaçon ak mise en circulation de faux billets de banque. ci ab communiqué boo xam ne nag siiwal nañ ko démb ci ajuma ji ñi ñuy woowee observatoire national des lieux de privation de liberté mooy ñi nga xam ne nag dañuy saytu nekkinu ñi ñu denc ci kaso yi ñoom nag dañoo xamle ne daal am na ay détenus muy ñoo xam ne kon ñu ngi ci kaso yi ñoo xam ne daal conditions yi ñuy dund daal dafa métti bu ñu sukkandikoo nag ci boobule communiqué ñu ne am na ñoo xam ne kon dañ leen jàppoon ci manifestation yi te ñu tegewoon leen loxo ca Diourbel, Mbacké, Dakar, Bignona ak Ziguinchor ñu ne ñooñu nag fi mu nekk nii daal ay mbir yu métti dañ koy dund ci yooyule kaso ñu ne nag jot nañ séq waxtaan ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yooyule prisonnier wante nag wax nañ leen daal ay métit yoo xam ne jot nañ leen ko def bañ leen di teg loxo ci oto yi bañ leen di transféré wante itam fa nga xam ne fi mu nekk nii foofu lañ leen tegee loxo. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek réewum Soudan foofa nag xeex ba nga xam ne mu ngi fay am diggante armée bi ak i paramilitaire ñuy xëccoo nguur gi tax na nag ñu ne ba lu jege ci 10 millions de personnes jéggi nañ frontière bi ngir daw làqu fa nga xam ne moom mooy centre Afrique ña ko xamle nag ñoom ñooy waa bureau de coordination humanitaire bu Nations Unies foofule ca centre Afrique ñu ne nag fi mu nekk nii yooyu lee daw làqu daal am na ay famille d'accueil ñoo xam ne nangu nañ leen dalal ñeneen ñi nag dañ leen defaral lu ñuy woowee ay campement. soldat sa nga xam ne ñoom ñoo jiite réewum Mali ñu ngi doxal nag jëmale ci calendrier électoral bi fi mu nekk nii sax kon teg nañ jéego bu njëkk muy nag ab référendum constitutionnel boo xam ne dinañ ko amal gannaaw nag bi ñu jàppoon datu 19 mars bi fi mu nekk nii nag jàpp nañ date bu bees muy le 18 juin ci boobule date nag muy tombel bésub dimanche convoqué nañ ci li nga xam ne moom mooy collège électoral bi ci nag réew Mali yëpp ñu wante itam ay mission diplomatique ak consulaire ngir ñu fas yéene nag toog waxtaan ci boobule projet de constitution ka nga xam ne nag moom moo ko xamle moom mooy colonel Abdoulaye Maïga di porte-parole bu gouvernement ba. xibaaru sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal yu U17 yi fi mu nekk nii nag ñuy bokk ci Coupe d'Afrique bu U17 bi nga xam ne mu ngi am ca Algérie ñoom nag defati nañ jaloore gannaaw bi ñu dóoree Somalie démb
3-0 loolu nag tax ba def nañ carton plein maanaam seen ñetti match de poule yëpp kon gagné nañ ko. loolu tax ba njiitu réew mi Macky Sall jagleel leen ay kàddu yi waaw góor mu ne nag mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ñetti match ak ñetti victoire yi nga xam ne amal nañ ko dugal li nga xam ne moom mooy 7 bi te sax encaissé wuñ dara ko. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.